mbokk yi ñu ngi leen di ndokkee lu baax état day jël ay responsabilités gis ngeen ñu ngi fii ci Touba bii si Dakar Dem Dikk yi ni ko état bu Sénégal waxee woon noonu la ko defee ñu ngi kàcc bi ñuy wax HLM ñu di ko waaye arrêt kàddu gi. gis nga El Malick Ndiaye waa Touba kontaan nañ ci yow trop premier ministre Ousmane Sonko ak sa gouvernement son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye waa Touba kontaan nañ ci yéen parce que ni ngeen ko waxee woon noonu ngeen ko defee bii si Dakar Dem Dikk yi ñoo indi ñu bëree bëri ci ñi nga xam ne suñu population bi doon màggal si mu nekk ay délégation yu takk yu am solo état bu Sénégal jël ay responsabilités gis ngeen bii si ñoo fees dell fii gis ngeen leen ñoo fees dell kon nag waa Touba kontaan nañ trop ci son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël gim jël ay responsabilités am ba tax bii si Dakar Dem Dikk yi fees dell ci biir dëkk bi indi nit ñi ñu ñëw màggal ci jàmm ñu ngi ci kontaan bu baax a baax tey ñaanal son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye li nga xamante ni si moom la warloo ak Sénégal yi yàlla jàppandal ko ba mu mën a jël lépp sëñ Saliou gis nga sa waa ji de gis nga El Malick moom lu mu wax dana ko def man sa waa ji lii moo tax mu neex ma dëgg la asgor moom saa su waxee di ko respecté rek dëgg la ngir bëgg lu neex askan wi macha allah ak loo xam ne moo yittee askan wi macha allah dañu am lu alhamdulilah alhamdulilah sant nañ ko bu baax a baax ñëpp fii yëpp ay oto de macha allah macha allah ñëpp yi teg seen bët dëgg la lii Sëñ Tuubaa gis na ko yàlla na ko fal dëgg la yàlla na ko fay jërëjëf ba postam bi mu yor jërëjëf mu liggéey ba am ci Sénégal leen si macha allah sëñ Saliou jërëjëf kontaan nañu bu baax jërëjëf